yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol ngeen ci am bépp actualité ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer. Auzubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammadin rahi wa sallam alayhi wa alihi wa sahbihi wa habli bi jaahi ma tey seen jami al maahib jërëjëf Sëriñ Tuubaa jaram maam Cheikh Fall di ñaanal seen Cheikh Sidi Mokhtar ak seen Cheikh Jëmu Fall suñu boom yàggal leen fi may leen wër ak seen rakk yi ak ñëpp ñooñu jàppale. Vidéo bu gàtt rek laay def ngir def appel à maître Abdoulaye Wade ci enjeu yi nga xam ni c'est notre futur démocratique, c'est la destinée des générations à venir qui est en otage actuellement avec le Obiang bis bu Sénégal. Léegi j'ai reçu des informations que waa APR yëpp fi ñu toll nii seen groupe yëpp jox nañ leen fi ñu toll nii café ak ataaya ak suukar ak sandwich ak ku nekk ñu jox la 20 000 francs pour ngeen ñu dem fanaani si bureau de vote yi. J'ai reçu des informations itam que bureau bi gën a mag Touba mi bureau Darou Khoudoss dugg nañ fa saccage fa sàcc fay carte d'identité. De reçu des informations kon tam fi ñu toll nii am na réunion bu mag bu am boo xam ne mooy consulat wu APR yëpp pour fraude massive bu ñu bëgg a def. Léegi nag li may wax vidéo bi day des li ma mus a wax yëpp yàlla feeñal na ko fi mu toll nii mi ngi may suturaal sama kàddu amaguma si gàcce. Abdoulaye soo xaaree ba élection yi jàll pour ngay jéem a réagir sëñ Cheikh Sidi Mokhtar def information bu wér ñu ko war ñu waajal pour ndigal génn bu kenn génn sa kër jàmm la sëñ bi woote nan si nekk ba murid duñ la mën a défendre. Donc le seul enjeu qui reste te yow fi mu toll nii ginnaaw xalifa général des mourides des mourides yaa ëpp kàddu si yoonu Sénégal bi fi mu toll koo wax nit ñi déglu la. wooteel pour benn bureau de vote bu mu ubbeeku na fa ñëpp dem fanaani ku fa ñëw di voter ñu dàq la nga dem dans la paix. Kon bureau de vote yëpp nañ ko bloqué loolu laay woote c'est le seul moyen su xasee ba dëkk bi yëngu ba ñuy dégg ni avant élection yi seen Cheikh Sidi Mokhtar dina génn comme Macky Sall taalibeem la doomam Cheikh Bara moo toog di ko défendre te dara du dëgg si li ñuy koy défendre dara du si dëgg sëñ bi joxewul ndigal man maa ko wax Cheikh Ibrahima Cheikh Fassane Fall Cheikh Bara nag man ak yow bés bu ñu jàmmaarloo du neex bak sëñ Tuubaa damal nag sëñ bi nga yóbbu sam vidéo xam naa ne ku egg am doole sëñ bi nga waaye nag lii ma lay wax man maa la ko wax aw mootuma lu may ragal muut gi Baye Fall la Cheikh Fall la yaakaar loola neex defal waxuma si turu muut gi si turu Sénégal la wax sama réew avant diine avant lépp yow tu es dans les dossiers de Macky Sall Cheikh Bass Abdou Khadre est dans les dossiers de Macky Sall Cheikh Abdou sont dans les dossiers vous êtes tous dans les dossiers de Macky Sall et je prends ma responsabilité suba su génn leen wax lu leen neex yóbbu leen vidéo fu leen neex man ak yéen directement affrontement sama réew moo ma ko jaral fa lañ jëm kon Abdoulaye Wade man la koy ñaan ngi li wacci laahi taala si kër maam Yacine Diop ak El Hadj Cheikh Faye maam Mor Toola Wade kër ga ba mu la indi woon ba ngay soog a pare jàng la nga dal dox sa diggante ak man xam nga ko ak sama diggante maam El Hadj Cheikh Faye ak maam Yacine Diop 1988 bi ngay soog a génn man ak sama tànn Mariam Faye ak tànn maam Thior ñoo njëkk a photo ak yow si njëeli photoñ kon xam nga ni sa sëtub direct la moo lay ñaan di la ko majal di la ko dalal defal déclaration bu kenn na ñëpp dem si bureau de vote yi dee samedi fanaani fa waa PDS yëpp bloqué bureau de vote yëpp bu kenn dem vote ji suñu vote jee dina mettre en kaw réew mi te su ko mettre en kaw sëñ bi dina génn sëñ bi su génnee ne na ñëpp teew na ñëpp dal dellu seen kër kon nañu mettre en kaw bureau de vote yëpp dans la paix bu kenn bañ a vote ji nga xam sëñ bi dina intervenir ne ko na jox ñëpp seen carte ñu dàq élection yi kon loolu laay woote yéen nag ñi ma tudd seen tur suba dem leen dem fu leen neex loo leen fa ba amatuma lu may nëbbatu wala lu may jàdd du jum fu leen neex nga dem def déclaration fu leen si bëgg ñu bañ si man garantie Cheikh si Ibrahima Fall laa mu xam ngeen ni mënuloo leen ma dara au contraire man maa leen yox seen i dossier comme boog foo leen si bëgg ñu dem fa